Eh, do hippie. Yako tay wa fal family ñom ñoo woté fofu ci Ndagane sambou du 3 au 6 mars 2023. Ah, 4 catégories lañ dal. Mise totale 2 250 000. Ah, premier drapeau 100 000 francs là. Deuxième drapeau 350. Troisième drapeau 650 000. Quatrième drapeau ba nak 1 150 000 lañ wax dé brique ak 150 000 baay ko xel. Yow amateur bi, yow amatrice ba yay dundou lamb ak fo muñ di nek ñu ngi wo ñeu téwé bëss ba ñu né yamuñu fa dé animation gan la le duo explosif dodu kan ya ndey fatou adama djali ah parrain ba nak di kan di le maire député abdou karim sen bu film la kuma fa deugé na ma massa yamu fa dé ñu né lo 11 tour de famille fofu ci jam ñaajo ye ñi sand fal ya xam aussi say ay fal la sante ñu ngi fay wo nga ñeu téwé inshallah rabbi acha de len di dajé dajé dafa bax ndax aduna worotul ñi bokku nañuy waxtaan ñi bokku nañuy dajé big up yool na gandul share.